bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñoo ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla nañ yàlla taas si barke al awliya illa salihin tey maa ngi si téere bi ñu tuddee takfir wahabiya li umumi al ummati al muhammadiya ki ko bind mooy al ustaazu docteur Aliyu Miqdaadi di fa xamalee pas-pasu wahabiya yu bon yi nga xam ne fas nañ ko seen biiru xol yooyee jàpp Abdul Wahab def ko benn borom xam te alors que Abdul Wahab laysa bi muslim ñu dem xooli page 31 lu mu fa wax ba pare incha allah maa ngi si biir téere bi bu fekkee yor nga wax ibil page 31 nga xool takfirloo gi ñuy takfirloo ñi nga xam ne dañuy def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi mooy nii wa qaala al cheikh ahmad ibnu zeyni daxlaan kooku borom xam-xam la woon ñu bëri xam nañ ko moo bind téere bi ñu tuddee ad-durar sanniya fi radd al wahabiya di fa radd wahabiya yi mu ne kaana muhammad ibnu abdul wahab allazi ibtadaa hadihi al bidaa mu ne muhammad ibnu abdul wahab allazi mi nga xam ne ibtadaa moo fent hadihi al bidaa biire bidaa mu ne yaxtubu lil jumaa fi masjidi diraiya dafa doon def xutba aljuma si juma bu ñu tuddee ad diraiya wa yaqulu fi kulli xutabi doon wax ci ay xutabam mooy xutba yi mu doon def sag ajuma nag wa man tawassala bin nabiyi faqad kafar dafa doon wax ne képp ku def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yéeféer nga mu ne wa kaana axuhu alcheikh Souleymane ibn Abdul Wahab min ahli al-ilmi fa kaana yunkiru alayhi inkaaran shadidan fi kulli ma yafaluhu aw yamuru bihi wa lam yatba'hu fi shay'in mimma btada'ahu feeram googee tuddoon Souleymane ibn Abdul Wahab moom tamit bind benn téere di ko raddu tuddee ko as-sawaa'iq al-ilaahiyya fi raddi ala al-wahabiyya moom musul ànd ak moom ci dara ba si bidaa yi nga xam ne moom Abdul Wahab doon na ko sos sax daanu ànd ak moom ci loolee mu ne benn jour wa qaala lahu axuhu Souleymane yawman Souleymane daf ko mos a laaj benn jour ne ko kam arkaanul islam arkaanul islam ñaata la yaa Muhammad ibn Abdul Wahab yow Muhammad ibn Abdul Wahab mu ne fa qaala xamsatun juróom la fa qaala anta ja'altahaa sitta mag ji ne ko yow de juróom-benn nga ko def as-saadisu juróom-benneel bi mooy man lam yatba'uka fa laysa bi muslimin képp ku la topp rek nekkul jullit képp ku la topp rek nekkul jullit loolu ci sa rukk yi nii la bokk loolu la ko mag ji wax léegi beneen bi moo ngi nii wa qaala lahu rajulun axiru marra hada ad-din alladi jita bihi muttasil am munfasil ya Abdul Wahab diine gii dikkee ci yow de dafa jokk ba ñëw si yow wala dafa séparé ba ñëw si wala dafa jékki-jékki da ñëw si yow daa séparé waa ji lim ko bëggoon a junj fii mooy gis nga sëriñ dafa am lépp loo gis foog mu am fu mu jaar waaye tawassul la ko bëgg a xamal mooy lan wala sëriñ mooy lan fa qaala la xatta masaayixi wa masaayixuhum nee na man samay sëriñ man Abdul Wahab wa masaayixu ak ñoom seen sëriñ moom ki ko jàngal ak ñooñu ku leen jàngal ilaa sittami asana boo ko toppee ba 600 ans nee na kulluhum musriku nee ñoom ñëpp ay yéeféer lañ Abdul Wahab sëriñ ji ko jàngal sax nee na ay yéeféer neen moom yéeféer loo noo leen man xam nga ban problème la am ak yéeféer léegi li gën a yéeme mooy fa qaala lahu rajul waa ji ne ko isan diinu ko mun fasin laa muttasim kon sa diine gi ñëw si yow dafa séparé ba ñëw si yow laa muttasim jokkuwul ba ñëw si yow léegi kon fa am man axasta fan nga ko jëlee fa qaala waxyun ilhamun kal xadir nee na waxyu la boo xam ne dañ ko ilham kal xadir ni ki xadir léegi nag nit yàlla est-ce que dañ koy waxyu wala dañ koy ilham moom daf ne waxyu ilhamun ilham ab waxyu la goo xam ne ilham gu wàcc ci moom la moom kii Abdul Wahab nee na kal xadir comme ni mu dikkee ci xadir kon Abdul Wahab gëm na ni moom diine gi ñëw si moom sëriñ jàngalu ko kenn jàngalu ko moom dafa jékki-jékki rek ñëw si moom moo taxit mu dañu kaas yëpp lii de mooy pas-pasu wahabiya lii képp la am na yeneen yu des sax dinañ ñëw ci 70 wala lu ko ëpp sax ay bidaa yoo xam ne wahabi yu ne créé nañ ko dinañ ci def ay vidéo incha allah maa ngi leen di ziyaara waat sama mbokk sufiyanke yi jaa ngeen jëf